Rewmi 24. ñoo ko gisandoo noonu mbokk yi mu doon image yoo xamante ne ñu bëree bëri rek daal dina leen def ay ree président Macky Sall rek la ñuy joxañ di ko xoqatal di ko menacé ba mu mujjee rek woo waa ji di ko calmer kenn mosu koo gis kon mu mel ne rek nguur gi daal ni mu nar a jeexee rek daal dinay doon lu métti ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy waa APR donte rek ñi ngay def seen mën-mën Amadou Ba ca France ñu wax ne rek am nañ 3 millions de parrain waaye terewul benn yoon fu ñu dem rek xeex ak xuloo bu métti moom moo fi am tey jii mi ngi tombé ak dimanche 10 décembre président Sall moom rek la mbokki tukulóora bi tey noonu di ko menacé di ko yuuxu ba taxaw rek di ko joxañ bañ koy téye noonu ci en tant que président mu doon loo xamante ne daal gu leen dëgg ñu koy gis ci Macky Sall bi nga xamante ne kon yéen ko gis noonu joxañ daal ak humilié bu doy waa rek la ñu ko def ba moom ci jëmmi ba moom sax moo mujjee rek woowaa ji rek téye ca loxo ba di ko calmer mu doon image yoo xamante ne daal dinay xorom lool ci ki nga xamante ne rek moom mooy njiitum réewum Sénégal nga xam ne fu mu dem daal day métti lool ci moom jamono yi moo ak ay ñooñam rawatina Amadou Ba fépp foo xam ne dem nañ fa rek dañ leen di songu si ñoom seen jëm bopp sax dañuy nekk foo xam ne ñoom rek a fay ne waaye it dañuy xeex dañuy xuloo barki di mojaay rek moo ci mujj seen sees ba nga xamante ne fa lañ doon rek saanante ay xeer ba lañ doon def mujj egg benn yoon kon mu mel ne président Macky Sall jamono yi daal dinay sonn